la jàngal ay doom yëpp ay magam Alaaji Muhammad Xalifa Alaaji Muhammad Zeynab Alaaji Babacar Omar Alaaji Sëriñ Mbay ak mboolem doom yi ñëpp jàng nañu alxuraan ci seen baay comme bañ ko jàngee itam mu firil leen moo tax ñuy wax ne kër Alaaji Abdoulaye doom bu nekk rek taxaw na taxawaay mat ilimaan ci diine ji ndax xam na alxuraan baayam firil na ko téere bi ba mën koo firil ay nawleem xam àtte yi ba mën koo leeralal teeri nawle ba tey mu liggéey bu rëy rëy maa ngi wax ne baayam daf ko marqué ci alxuraan ba ci jamonoom ju mujj ndax nettali na ma daanaka da ngay gis ne bésam yu mujj ak baayam sax ci alxuraan lañ mujj a wax ndax mu ne bi leen feebari seen baay jaaxale ñoom doom yi dañoo dajewoon di jàngal seen baay kaamil pour ñaan ko yàlla shifa yàlla saafara ko baay mu ne moom moom mujj a jàng te mi ngi eewal ci sa tajiduni insha allahu min as-salihin mu ne mu dugg ci baayam ne ko baay man de am naa yaakaar maa mujj a jàng te maa ngi tëjee ci sa tajiduni insha allahu min as-salihin mu ne baayam ne ko waaye Ibra insha allahu la wax mu ne ko waaye min as-salihin ji mu ne ko waaye jàngal wëy wa baynaka ayyama la jëlayni qadaytu fala udwana alayya maanaam su dee baax na su dundee baax na mu góor gi noonu la gisee te dëgg-dëgg ku yamaas gim ba yar ak doom yu tedd yooyu jàngale alquran jàngal leen ca jàngal leen liggéey doom yooyu ku dem ba yar leen bañ màgg ñoom ñëpp ci sa kanam soo dundee baax na soo dee baax na comme la xadis ba wax rek yonente ne deeyam dundam baax na ci ñun dundam moo gën ci ñun deeyam itam moo gën ci ñun deeyam yiw la ñi dund bi nekkee yiw bàyyam nag am demee ba jamonoom ju mujj sax bàyyi mu ne moo nekkoon ak bàyyam ca néeg ba ci waxtu mujj mu ne waxtu tusubaar nga jiite ma waxtu wi mu ne mu jiite ko tusubaar mu ne ba mu sëlmalee ci tusubaar ji bàyyam na ko walil musaafiri an yajmaa bayna al waqtayni kuy tukki sañ naa jiital ñaari waxtu maanaam jamu taqdim wala jamu taxir boole tusubaar ak tàkkusaan ci waxtu tusubaar wala boole leen ci waxtu tàkkusaan wala boole timis ak gee ci waxtu timis wala boole leen ci waxtu gee lépp mënuma ndax jamaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi safarin wa fi xadar yonent bu boole na ci tukki boole na itam te fekk tukkiwul ñu ngi ci kër gi moo tax maam alaaji ba ko bàyyi jiite tisbaar ji ba pare mu ne ko jiite ma tàkkusaan itam kuy tukki sañ naa jiital waxtu bàyyi mu ne mu jiite mu jullil ko te ba tàkkusaan di jotat bàyyam génn na àddina ba mu jullee julli googa ba pare mu ne bàyyam def na ko Ibra wàcceel jawaahirul maani bi mu ne mu wàcce ko mu ne ko jàngal ma muqaddimatu bi mu ne mu jàngal ko mu ne ko jàngal ma xaatimatu bi mu ne mu jàng xaatimatu bi
ba ca fa téere ba di waxee ne wa bi hada al qadri yakfi lil mutabarrikina tabarruk mu ne foofu jumla jooju ci la bàyyam génne àddina te njëkk loolu mu dafa jàng fatihatul kitaab yépp di dégg mu dal ca bopp laan ba ca alladina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiuna mu ne suma bàyyi dal di teg waaw daal gannaaw bu mu jàngee fatihatul kitaab jàng la ko dalee ca bopp baqara ba ca alladina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiuna ci la ko jàngal loolu mu ko jàngal ci jawaahirul maani ba mu agsee ca wa bi hada al qadri yakfi lil mutabarrikina tabarruk kenn loolu le dana doy ñi nga xam ne dañoo bëgg a barkeelu luñ barkeeloo foofu la bàyyam génne àddina nga gis ne kon téere bi mooy waxtaan wu mu jëm ak bàyyam te fàttewu ko benn jamono maa ngi fàttaliku ba ci suñ jamono yu mujj muy nettali gént toujours daf ñu daa nettali ay géntam mu diggal dama gént ànd ak sama baay ñu jóge jumaa ji maa ngi tari alxuraan topp ci kawam ba ci kër gi dégg nga maanaam bisam yu njëkk ya ba mu daa fanaana taril baayam alxuraan loolu sax génnut ci moom am na mag mu nettali woon mu ne bàyyi génn na benn guddi ni doxantu ci kóosi rek dégg xale buy tari alquran fa xale ba toll rek bàyyi jël laayee je continuer tari ma ba kaamil bi wàcc ñam doon yar ca kóosi itam nettali nañ ma ne jëmmi guddi oo na suma bàyyi Seydi Aliou Cissé oo Sëriñ Mbay ñes rakkam ne na kii dal ci kaw baqara kii dal ci mareem ñu wàcceel ko téere bi foofu ci taxawaay foofu lañ taxaw taral ko téere bi dégg nga kisaam ak alquran képp kum jëflanteet rek da nga gis fonk gi mu fonk alquran ak jege gum jege alxuraan sama bàyyi nettali na ma alaakaam ak bàyyi la ca jiitu mu ne biñ ñëwee Kawlax maam alaaji Abdoulaye Niass ba mu demee Jooson dem jaale gis baayam alsaan mi gaañu ñetti fan ci weeru koor ak maamam Sàmba mi ko daa tooñee ne ko ay Aliou rey naa sama bopp ba tari loolu alquran maa ngay dee rek ab sëriñ jógee fële oote rek nga topp ci naan mooy sama sëriñ fàtte ma mu ne ko loolu du ma ko def moo ko danga ko def ki ma lay wax borom jëmm la kenn doxul sa digganteeg moom ba maam alaaji ñëwee ca jaale booba ba gis dénkaane yi alsaan dénkaane mu nga mën de li jaaxal na ma tafsir alsaan day di muy dénkaane yëpp Ngoné si da ko dénkaane muy Aliou Cissé waaye kii de ko boole ak Ibra mu dem mu te loolu la ca teg mu ne ba mu ñëwee Kawlax bañ boole ko Baye moo ko toppaatal alxuraan ja dalee ko ca alif laam miim ba ca suuratu sajdati Baye soog ko dalal Laxdari ku sonne alxuraan non seulement jàng mokkal tari waaye ku ko sonnee itam ci firil ko nit ñi itam da nga gis fii benn leetar Baye moo ko bind ko magam alxaaji Mouhamad Khalifa bind ko ci ban date 1348 su fekkee ne 18 la juddoon
48 mooy 30 ans 30 ans ci la commencé bëgg di firi alquran. lettre bi may jàng si ni magam la ko bind di ñaan ndigal ci firi alquran lu mu wax salaamun asna wa taxiyatun asna wa taxiyatun xusna nuyoo ba gën a leer ak nuyoo ba gën a toppatoo ay julleem bokk na ci ay karaamam. daf doon forcé di taxaw ma ne ko bàyyi laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa ci julli timis mu toog ba muy liqaam gee rek mu dal di buur taxawaat xol bu mayu ko awraat yi itam noonu la ca def nee naa ba mu demee ba mënut jàng ay awraatam ci kurusam dama ko indil ndox ñu may xool te jëlut ndox mi ba man ma dellu fa ma toogoon foog ne dafa bëgguta naan mu dem ba ca kanam mu ne ma yal xasan kuntu aqra'u al-wird al-lazim wal muridu tijaani ida kaana yaqra'u al-wird al-lazim laa yatakallam wala yashrab mu ne ma dama doon jàng wird al-lazim te teewul kurus te taalibe tijaan suy jàng wird al-lazimam du naan du wax ma ne ko bàyyi man da jàng naa ci téere bu ñuy wax du rottu taaj ñu ne mën naa naan tuuti mu ne ma loolu la mu wax rek waaye walaw juraatan ak góor sax mayuñ ko naan dafay fay xaalat sikkar sopp nañ sax soo jeexalee sikkar sax nga toog ba ca kanam nga soog a naan nga xam ne kooku awraat yi nga xam ne moom la jaayantewoon ak yàlla topp na ko ba ca mujj waaye docteuram bi ko doon faj li ko gën a yéem ci sëriñ bi waxtu bu ko seetee rek ne ma is very strange his body is sick and his heart is clean mu ne lu doy waar jëmm jaa ngi feebar waaye xol bi dara jotu ko su ko dee bàyyi ne lan la wax ma ne ko mu ne al jismu maridun wal qalbu salim maa ngi koy fàttaliyaale laaya ja yawma laa yanfau maalun wala banuna illa man ata allaha bi qalbin salim su ko dee nga gis ma alhamdulillah jullit la lépp lu aju ci diine ji neex na ko kontaan na ci muy alquran muy yonent bi lépp ko neex te xol bu sell boobu dafa yàgg ci moom bàyyi dara beesut ci moom ci nihaayam soo jàngee nihaayam rek soo jàngee bidaayaam rek mooy nihaayam wax na ci waxam ne su ko yàlla digaloon mu def tasarruf ci nit ñi su ko yàlla mayoon sirru tasarruf kon moom dana tànn def tasarruf ci xol yi pour ñu ñeel yàlla pour ñu nekkal yàlla dañ daa ànd ak moom ñu nekkoon Kaahira ngi nii waxtu wu ñu demee Sidna al Xuseyn pour ziyaara ji bañ indil ko mu xalafaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax kawar yonent baa nga fa dogit ci mubbi yonent bi ma nga fa dammitu eti yonent baa nga fa tusngalukaayu yonent baa nga fa kaamili Sidna Ousmane bu mu bind ak loxoom ma nga fa kaamili Sidna Ali bu mu bind ak loxoom ma nga fa waaye lu ñu yëkkati rek mun a tegal ci suma xol bi ndax mu sell loo yëkkati rek mun a ko tegal ci xol bi rek xadiisu qudsi ba wëral na ko maa wasiani samaai wala ardi wa wasiani qalbu abdi al mumin xajuma ci asamaan juróom-ñaar xajuma ci suuf waaye xaj naa ci xolab suma jaam bu gëm yonent bi wax ñu itam ne inna fi ljasadi mudghatan ida salaha salaha aljasadu kulluhu wa ida fasada fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb jëmm doomu aadama aw lumbam ci suu yéwénee jëmm ji yëpp yéwén na su yàqoo jëmm ji yëpp yàqu na mu ne moom mooy xol bi Ibn Arabi wax ci benn téeréem ne doomu aadama mu ne mi ngi làmboo mbóot moom xam ne kenn mu ngi koo wax su juddoo ña ngi koy enu
su feree ñu ngi koy enu ba mu mat waxambaane nekk nit ñu di ko enu ci daaba yeeg waruwaay yi ci suñu jamono ci oto yeeg otoraay yeeg avion yi bateau yi ba su dee sax dinañ ko enu ba ca ko sukk suul mu ne mbóot mi nekk foofu kenn mënu ko wax bàyyi ne ndax gannaaw xol bi mooy place yàlla ci nit ki loolu mooy mbootam lu tax ñuy enu nit ki ci waxtu bu nekk ba nga xam ne su dee sax dinañ ko enu sukk suul ci suuf si sonn boobu mu doon sonnee pour defar xol bi moom feeñ na ci moom ba docteur ba nga xam ne sax duur jullit waxtu wu ko seetee ne jëmm jaa ngi feebar waaye xol bi dara jotu ko te yàlla wax nañu ci alquran ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuna illa man ata allaha bi qalbin salim bés ba nga xam ne alal du ci jëriñ doomu aadama ay doom duñ ci jëriñ doomu aadama lu mooy ku dikkee yàlla xol bu sell xol bu wër ñaari wàll yi dañoo dund ci jamono kii ñàkk lool kii am lool sëriñ bu ñàkk bi ebal kenn ci taalibe yi ne ko dama bëgg nga dem ziyaara suma mbokk diw nga ne ko nañu ñaanal yàlla te dénkuñu ba mu demee ba ca kër ba sëriñ ba dëkk kër ga sëriñ bi dëkk mu gis muy étage kasr mu laajte ko ñu ne dafa dem seeti émir bi mu taxaw di ko xaar bi sëriñ bi ñëw mel ni buur buy ñëw topp meeg ñu jóge ci kër buur bi gunge si ko ñépp topp ci mu ne daal kii daal sama sëriñ dëgg-dëgg xamu ko waaye kii buur la yooyu yëpp yéemu na waaye mu ne bi mu waxee ak moom la gën a yéemu mu ne ko sama sëriñ mu ne nga ñaanal ñu te dénk ñu mu ne ko ñaan gi na nekk ci siraatul mustaqim ku ma gënuñ koy ñaanal ndax al malaikatu yastaghfiruna lilladina amanu dénkaane bi nag soo demee nga ne ko lu buur yàlla rek na ko génn ci xolam bi mu ne subhanallah kii adda ji ko wër tale beeg alal jeeg topp meeg lii lépp nga ko wër muy wax sama sëriñ moom kan amul dara ci lii nga xam ne su añee du am lu mu reeree mu naan ko na nga génnal duur yàlla ci sa xol bi mu dem wax ko sëriñam ne ko mooy lu duur yàlla mooy dénkaane lu duur yàlla rek na nga ko génn ci sa xol bi sëriñam jooy ba tëdd ci suuf ne wallahi sama mbokk wax na dëgg différence bi suma digganteeg moom yàlla dafa def àddina lépp ci ay loxoom mu di ko soppandiku ci lu neex yàlla te dara ci àddina jooju àggut ci xol bi man na yàlla rafleel ko ci samay loxo def bëgg-bëgg bi ci xol bi ma bëgg ko te aw ma ko moo tax bokkoon na ci ñaani bàyyi muy wax ne yàlla na yàlla feesal loxo yeeg àddina te feesal suñu xol yeeg yàlla su xol yi feeseeg yàlla rek su loxo yi feeseeg àddina duñu lor yàlla na yàlla feesal loxo yi ak àddina te feesal xol yeeg yàlla moom sëriñ boobu xolam sell na mbooleem ñi nga xam ne àndoon na ñoom moom mu yar leen comme ni ko Cheikh Mouhamad Lamine waxee léegi seeni xol sell na ndax yàlla lañ àndee woon ak moom ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ci taalibeen yi wax na ne man de su ma gisoon ci bàyyi benn bés lu wuteeg sunna kon keroog ma tàggoog bàyyi bi ma déggee wax jooju ma ne kooku mën naa wax loolu ndax sëriñam kii bàyyi wax na ne wasaana ilahi nafsiya dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza yàlla sangal na ma sama bakkan bi jamono lépp ba kenn du ma gis may jàng jëm ci loo xam ne daganul ci sharia sëriñ bu mel noonu nag ku ko am taalibe bi mën naa taxaw wax ne man su ma gisoon ci sama sëriñ lu uteeg sunna keroog ma tàggoog sëriñ bi benn taalibe dafa mas a dem di uti sëriñ ba mu demee ba ca sëriñ ba ñu ànd jëm ci jumaa ji sëriñ bi xaaxtandiku kat li mu jëm penk mu dëpp ne man sëriñ boo xam ne man ta wattu adab min aadaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam du ma ko jox sama bopp te keroog la tàggoog sëriñ boobu ndax kat li mu jëm penk bokkut ci adab bokkut ci teggin bàyyi ñu teg adab la woon dafa am yar maa ngi fàttaliku benn bés ñuy dugg ci Hussein Chafe naib rais vice président ca Qahira bañ demee bañ ubbi bunt bi mu ne Assane am téyel ma sama et bokkut ci teggin ngay dugg ci kilifa di dugg ak sa et
te boobu moom passé na juróom-ñaar fukki at war a sukkandiku ci etam pour gën a dëgërloo ko téyel ma sama et ndax bokkut ci dugg ci kilifa bokkut ci ëdëb ngay dugg ci kilifa di téye et seetal ma loolu bokk na ci wattu gi mu wattu sunnaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ tëddee ci lalam waxtu mu nekk yaa ngi koy dégg asan kaay jàppal ma sama loxo ma tëddee wàllu ndeyjoor loolu yëpp sunna la bam demee ba nga xam ne alquran ji su koy jàng itam moom moo koy dégg la ma waxoon ne ma soo demee ba déggatoo ma sax xamal ne maa ngi jàng maa ngi jàng maa ngi tari te moom lépp mu ko leer li nga xam ne yonent bi noonu la bàyyee xeer yu alal mahajjatil bayda nga xam ne guddi geeg bëccëg bi benn la bàyyi itam mbiram lépp noonu la ko leere bés ba mu njëkk fanaan ci Londres rek ba mu ko gisee ci ëllëg sa ne na ma man sama géwante bi yàqal na ma paj mi ma ne ko loo gis ne ma damaa gént nga am ñaari doom yu góor tuddee ma ko ma ne ko xay bàyyi da ngay dund rek naa am ñaari doom yu góor tuddee la ko ma déedéet suñ doon jigéen de ma ne waaw waaye góor ndono ñëw na rek waaw ca géntam googu rek la tàggee boppam su ma ne ko docteur bi mu ne bés sàngam dana la ay nga dellu sa kër mu ne ma loolu la wax ma ne ko waaw mu ne man de gawuma ko waaw loolu la docteur wax waaye man gawuma ko muy bés yoo xam ne dund nañ koo bàyyi nit ko bu ci dekk rek moo xam lu mu wax moo xam lu mu ñaanlu bind naa ko ci ay safaxaat ndax ba ma jógee Londres rek sama baay def ne ma damaa bëgg nga bindal ma sa bis yu mujj samaam ak bésam bu mujj damaa bëgg nga bindal ma ko ci kayit indil ma ko ustaas ni mas naa ñëw suma kër ñu am ci guddi lenn di ci jàng keroog ci ay jooy lañ tàggoo def naa ko ci fukki fasal ak benn suma sëriñ maamoon teeloon a yégal jotaay bi ñu konoon danaa ko gën a préparé waaye ci tusubaar la ma yégal ne bokk naa ci ñuy wax fii tey bam demee ba nga xam ne day ñëw na mu commencé di gis waa alam bale ndax maa ngi taxaw ma naan Abdou Malik mi taxaw nii nag aman mati daado mi fi taxawoon léegi dama oowal ma ko ma ne ko bàyyi kuy aman mati daado bu ma ko waxee sama bàyyi mu ne ma kooku sàmm bàyyi la woon ba mu génnee àddina léegi ëpp na ñoom fukki at kooku yow sax judduwoo ñu ngi gis waa alam bale ma xam ne kii tàggoo naa suñu alam bi bi ko docteur bi mujjee seet ndax damaa ñëw nuyu ko loxo bi sedd ma ne ko bàyyi dangaa liw mu ne déedéet ma dem oo docteur bi ne ko kaay seet ko ci loxo mi dafa sedd trop docteur bi ne seet ko ne ma xol bi moo commencé taxaw soo gisee loxo bi sedd deret ji moo àggatut foofu te sedd boobu soo làmbee tànk bi dañ ko ci gis bàyyi na lu mu wax gannaaw daf maa waxoon ne li ñu lay waxee bu ma ci nëbb dara ma ne ko mu ne xol bee commencé taxaw mu ne alhamdulillah benn tubaab laaj na ma ca London ne ma sa maam ndax ba mu demee ba gis ne dafay génn àdduna ndax tiit na ma ne ko déedéet alhamdulillah la wax waaw kooku xàmmee dund ak dee dundam baax na deeyam baax na dundam dund na ko ci lislaam ba mu dee itam bàyyi na fi ay kàngam yoo xam ne boobu ba léegi ku nekkoon ci ab gox mbooloo mi di yokk guddeeg bëccëg sharqan wa garban shimalan wa yaminan foo dem rek mbooloo maa ngi fay yokk te lépp moom la ñuy tudd xalaat yoo xam ne moom tànkam taxawu fa sax taalibe yi taxaw nañ fa ba léegi ay taalibe nga fa ñu xam bàyyi di ko tuddoo di ko gént sax di ko gis man gis naa ay américains yoo xam dañuy gént bàyyi di muy wax ak ñoom te bàyyi demut Amérique soo demee ba Inde taalibe yaa nga fa soo demee ba Bermude ba Jamaïque foo fi dem rek da nga fekk ay taalibe benn Jamaïcain dafa ñëw seet si ma ci at yële ci gannaaw du jullit waaye bu ñu gisee jumaa ji mu ne man daal gisuma sa maam waaye ku gis jumaa ji xam ne xolam bi xol bu rëy a rëy la moom ci jumaa ji rek ci la tegtaloo ban façon xol la bàyyi amee woon kon nag dénkaane bi mooy nañ jéem a sellal xol yi
niroo ko suñ sëriñ innal muhibba liman yuhibbu muti'un nit ki kum sopp rek war na koo roy sama baay daana wax ne baay rek doyut nañ seet jëfi baay jikkooy baay xam ne lépp dafa rafet amul dara lu ñaaw kóllëre baay dëggoom nga xam ne lépp dafa wér moo xam muy dëggoom ci sharia moo xam muy dëggoom ci xaqiqa ay silsilaam nga xam ne lépp ci ay ndigal yu wér la taxaw damaa wax ne fu nit ak aadi di jaar rek baay jaar na fa ndax bëggut ñu askan mbir mi yépp ne ay kar bëgg na nit ñi def ay effort te gannaaw suñ defee ay effort yàlla mën nañoo may ci barkeem éegal ñu ca darajaam kon bëgg na waxtu wu nekk nit ñi di def ijtihaad di gën a góorgóorlu ci seen diine gën a góorgóorlu ci rafetal jikko yi rafetal wax yi rafetal xol yi rafetal bépp jëflante boo xam ne ñu ngi koy jëflanteeg yàlla wala ñu di ko jëflanteeg doomu aadama yi noonu la suñ sëriñ meloon ba bu muy uji boromam waaw ku niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma wax ba ci laay riba yi nga xam ne moom la yonent bi mujj a tereteeg jaam yi wala moom la wax yu gi mujj indi ci yonent bi mooy masala mi nga xam ne man moom laa ko mujj laaj te booba xaw ma sax ne mooy laay mujjoon a wàcc gannaaw gi laa seet rek gis ne Sidna Omar tontu na ci ne mooy laay mujjoon a wàcc ci yonent bi yonent leeralu ko dee dab ko daamaa yëri bu ko ilaa maa laa yëri bu ko lépp loo am sikk bàyyil lépp loo amul sikk jëlal wala defal bàyyi itam yàlla nirale ko yonent bi ba ci loolu mu teg ci geneen karaama juddoo tay ba fii génne àddina fële ca London mu rot ci xadis ne nit ki su deexee àll danañ nat fa mu juddoo ba fa bakkanam rotee yaaxale bàmmeelam noona leerale ko seetal nag bàmmeel bu am ni diggante fii ak Angleterre ñaata junnee kilomètre bàmmeel boobu taalibe yëpp xaj nañ ci yàlla nañu yàlla taas ci barkeem yàlla nañu yàlla teg ci yoon nga xam ne moom la bàyyi doon tracé dundam lépp nga xam ne lépp mooy yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla buñ ci teggi suñuy tànk mbooloo mi yépp yàlla nañu yàlla may xol yu mel ni xolam ba ci sell ak bëgg lu baax ak bëgg lislaam bëgg nit ñu baax ñi bëgg lépp lu baax ni mu bëggee lu baax ak bëgg nit ñu baax ñi ku ànd ak moom rek xam nga loolu ci moom ku ànd ak moom rek xam nga loolu ci moom dañ koy mu ne kii mu joxoñ nit ne diw nii xam naa ne du nit ku baax waaye mënumaa ñàkk dimbalanteeg moom ndax baayam dimbale woon na suma baay ci jamono joo xam ne sama baay soxla woon na ci ndimbal déggal ko lëre googu lu ne moom la jëflanteeg directly baayam la jëflantootoon muy sàmm loolu waaye ba tey loolu xadis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk na ci nga baaxe sa baay gannaawam nga baaxe ñooñ cofeelam lépp lu mu def rek xataa waxtaani olofam soo koy déglu nii te xam alquran xam xadis jumla jum daane rek mën nga koo delloo ci alquran wala nga delloo ko ci xadis sëriñ bu mel noonu la ñu yàlla may gannaaw sëriñ bu gën la ñu yàlla may nañ jéem a nekk nit ñu gën topp xatawaat yooyu moom yonent bi la toppoon ida saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu gannaaw yonent bi la toppoon ñun moom lañ topp suñ ko toppee rek na ñun wóor na rek ñun ñu ngi ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla saxal ci tànk yooyu ñi ngi sant yàlla bu baax di dellu di ndokkeel mbooloo mi di ndokkeel Cheikh Abdoulaye ci sunna xasana bi nga xam ne moo ñu ko defal xiw wuñ ci am na ci cër xiw wuñ ci jëlee am na ci cër ndax xalaatam la moo ko tracé moo ko saxal su ci noppi woon itam su taxawoon ne kenn dootu ko fi def itam dootuñ ko fi def te tudd bàyyi comme li ma leen wax léegi rek inda zikri salihina tanzilu rahmat yàlla nañ sax di tudd bàyyi daa iman yàlla nañ sax ci yoonu bàyyi daa iman ba bés ba ñuy taseeg moom mu gërëm yàlla gërëm ñu Cheikh Ahmad Tidiane gërëm ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu dafa amul lu wàcc ci xaatiram ne lu mu waroon a jotal lu mu waroon a wax ne na ma jox ko mu wax ko bala ñoo dellu ci oustaz Ibrahim Mahmoud Diop lu koy xaar fii
alhamdulilah maa ngi jéggulu mbooloo mi waaye dama am rek lu ma ci bëgg a dolli ndax Cheikh Mouhamad Lamine bi muy wax léegi wax na ci njàngam baay am ci njàngam loo xam ne fatxu la rek la ko dikkee ma am ci firnde bu rëy boo xam ne ci moom laa ko jëlee rasan ndax ca hôpital ba tey ci lali deem ne na ma man ba may jàngale maqaamaatul xariiri dafa meloon ni dama ko mokkal ma ne ko ba nga koy jàng wala ba nga koy jàngale mu ne ba ma koy jàngale laa la wax ndax jànguma ko ci kenn te maqaamaatul xariiri yéen ñi jàng xam ngeen ne arab yi dañuy wax ne sulusul luxal arabiyya mi ngi ci téere boobu kon xam ne nag yàlla may na la rek fatxu nga xam ko te jàngoo ko ci kenn loolu fatxu mënu koo paase Baye Amadou Thiam radiyallahu anhu bi ma ko nettalee wax ji mu ne ma maam alaaji Abdoulaye dafa mas a oote dar si ci kanamam ne dafa bëgg alaaji Mor Zeynabu jàngale maqaamaatul xariiri te na ñëpp teew mu ne ñëpp di teewee dar si bi ci kanam maam alaaji waaye Baye daawut teew mu ne ba mu dem seeti ko ne ko yow ni alaaji mel ak yow di jàngale te yow doo teew mu ne ko man daal lu ma jàng ci maqaamaatul xariiri dama ko gisut mu ne ko ah foo ko jàngee mu ne ko man daal gisuma fu ma koy jàngee jàng mën naa ko daal mu ne ko su ma la joxee téere bi nga firil ma mu ne ko waaw bu baax Baye Amadou mu ne moom itam mu ut maqaamaatul xariiri seeti Baye tegal ko téere bi mu ne mu firil ko maqaama bu njëkk bi mu gën a neex bu baayam gën a neex bu alaaji mu ne ñu jàll ci bu ñaareel bi mu gën a neexati bu ñetteel bi mu gën a neexati mu ne ko yow mën ngaa ñàkk a teew loolu laa waxoon de ma dolli ko ci wax ji borom fatxu boobu ak fatxu beeg yépp waxtu boo ko gisee rek da ngay fàttaliku bayt bi bu sayri taggewoon sëriñam qad naala gaayata ma yarumu almuntahi min rabbihi wa lahu ijtihaadul mubtadi lim bëggoon ci boromam yépp am na ko waaye waxtu boo ko gisee rek mi ngi mel ni tey la soog a commencé ci ijtihaad wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf dolleekuwaat na njëriñ ci li nga xam ne moom la imaam dolli ndax am na ñuy taxaw ci jamono jii di jéem a ngala di wax naan bàyyi diwoo ko jàngal bàyyi ku dul maam alaaji Abdoulaye ne la firilu ko benn dar lu dul loolu nag yàlla moo ko xamal te bàyyam sax xamalu ko ci teggiin bàyyi ci boppam nettali la ci jotaay boo xam ne maa ngi fa toog lu demee ni lii Asan wax nii téere boo xam ne mooy lexmiraar ne na bañ koy jàng ca daara ja boobu moom ma ngay sàmm ma ngay wëtt ma ngay sàmm tool baayam ca àll ba ndax picc yi bañ ñëwee mu ñëw fekk téere bi jeex mu ne ndeyam daldi ne ci waxinu jigéen rek sa baay daal bëggul nga am xam-xam téere bu toll nii nit ñi di ko jàng mu di la sàmmaloo di la wëttaloo ca àll ba mu ne ko ba mu ko waxee maam alaaji dégg ko oo ndeyam mu ñëw mu ne ko dangaa bëgg mu xam mu ne ko waaw mu ne ko demal summeeku ci li nga am lépp mu ne ma wax su jànq dem néegam indi limaam yëpp jóoral ko maam alaaji ci kanamam mu ne bàyyi mu ne ko demal woo Ibra mu ñëw mu jël téere bi ne ko ma jàngal la ko wala ma xamal la bàyyi mu ne ma ne ko ma xamal ma mu ne ko sëggal mu sëgg mu teg téere bi ci kawam ne ko demal xam nga loolu maam alaaji Abdoulaye ko def bàyyi ko nettali maa ngi toog ba nag ñu continuer jotaay bi di dolleeku ci kooku nga xam ne mooy borom leer gi ñu fi dajale tey te incha allah dana doon guddi goo xam ne gu wuuteeg guddi yi fi daan am na ndax danañ ci jëriñu incha allah ci mbooloo yu bari yàlla nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne li gën ci alquran li gën ci jàngkatab alquran mooy alxaalul murtaxil mooy ki nga xam ne waxtu wu wàccee rek dalewaat ca laan te mooy li Asan nettali moom la bàyyi doon dund waxtu wu ne di ko jàng di ko tari kooku ku ne xam na ne mënu fee jóg ndax ñim fi xamal ak ñim tëbb ba léegi ñu ngi fi di tëbbee di xame yàlla di xamle yàlla nam ko daan xamle muy gën a yaatu Asan a ngi nii ak coonoom ndax ci voyage bu rëy la jógee boo xam ne wër na ci réew yu bari dëkk yu bari ci Europe ak Amérique
ngir tasaare lislaam ngir xamle yàlla ba ñibbisi te coono boobu taxul mu gàntalu jotaay bi nga xam ne El Hadj Abdoulaye sant na ko ko. ba nag Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop laay jox Ibrahima Mahmoud Diop nag xam ngeen ko duma leen ko présenté Sénégal yëpp xam nañ ko waaye ci lan la ñuy waxtaanal mooy bàyyi nan la ittewoo woon xam mbiri jullit ñi ci àddina bi ak jokkoo ak ñoom. nan lay teewoon xam-xam ak xamle nan lay teewoon yar ak yare rawatina nag ci xale yi rawatina ci problème social yi nga xam ne mu ngi ci diggante mboolem mbindeef yi ak jullit ñi ak ñurub jullit comme yàlla may na ko mu ànd ak Baay lu bari loo xam ne yàlla may na ko muy ànd ak moom di tukki di fekkee bon Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop moom lañ bëgg nga dellu sil ñu